alaykoum gaay holal jajeuf way ñu ngi fi fa hoy nak boko déggé xamné dëgg usunjo la ngi fi kon amna benn way bu neex bu mu wël wa fa hoy wël ko wa arrondissement Fimela fa hoy gennum dikandé la fermano innum bitan dikazabie bila de la fa hoy gennum dikandé la fermano innum bitan dikazabie Der gider.